bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wa ansirara xalxa wa razaya wa jinna wa seytaane wal balaa mahal balaa'i wa mahal amradi wa wiridatan xarli enradi asalaamaaleykum mbokki jullit yi mbokki taalibe yi bàyyi xel seen télévision Lamp Fall di am mbégte bu baax a baax dellusiwaat si seen jotaay bi ñu tudda Jazbul Murid ñu ciy waxtaane maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridine di sant bu baax di ñaanal Cheikh Sidil Mokhtar mu yàgg fi te wér di ñaanal bu baax Serigne Cheikh Jëmb Fall suñu borom yàggal ko fi lool te mooy ko wér di ñaanal mboolem sëti Serigne Touba yëpp nag di ñaanal mboolem sëti maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp di ñaanal bu baax a baax mboolem seex yi ñëpp ak képp koo xam ne sa pas-pas mooy liggéeyal Serigne bi ñu ngi ñaan yàlla nga daj cee ngërëmal Serigne bi ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall di santaat bu baax a baax ci ñi nga xam ne saa bu talaata jotee ci waxtu wi ñuy bàyyi xel seen jotaay bi di Jazbul Murid ñu ciy topp ak a njàngi lépp loo xamante ne bii rek doonoon na doxinu maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridine digganteem ak Serigne Touba di ñaan ci barke Serigne bi liñ ciy topp yàlla nañ ci dajee ngërëmam zahir ak baatin ci barke Serigne Touba maam Cheikh di sant bu baax xam nga ne tey nag dellusiwaat nañ ci seen jotaay bi fas yéene cee waxtaane liggéeyu Mbacke Kajoor mooy liggéey boobu nga xam ne Cheikh Sidil Mokhtar xalif général des Mourides teg ne ko ci loxol Serigne Cheikh Jëmmu Fall xalif général de Baye Fall ngir ñu liggéey fa kër maam Cheikh Ibrahima Fall waaye daara itam ak bërëbu ziar boobu nga xam ne ñëpp xam nañ ne fale lépp sosoo ndax fala Cheikh Ibrahima Fall jébbaloo ci Serigne Touba te fale ko Serigne Touba nangule itam ak njébbalam te sëñ Mourou Fall daana wax ne bis bañ ko nangulee la nangul ñëpp suñ ko nangulu toon du nangul kenn kon foofu la lépp xewe ñu fas yéene cee waxtaane nag ak ki nga xam ne tey wax nañ moom lañ mooy ki nga xam ne moom la ñuy jëwri na liggéey bi muy Serigne Babacar Mbaw nga xam ne moom la Serigne Cheikh Jëmmu Fall yëkkati liggéey bi yëpp teg ko ci loxoom mu yabal fi nag ay mbokki taalibe yoo xam ne dañoo fas yéene waxtaane liggéey bi gannaaw buñu jaaree sunu wéttal muy sëñ Aline Badara Ndim ñi ngi feggoog sunu wayjur bàyyi ma dikk Badiane mi nga xam ne ñëpp xam nañ ko ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall waaye Serigne Gabou Gueye moom Serigne Salihu Mbacké moom it ñu fas yéene waxtaane liggéey bi dañuy jox sëñ Aline Badara mu nuyoo ñu daal di dalal gan yi nag door a sóobu ci waxtaan wi incha allah bisimilah. jërëjëf Serigne Mamour aoudu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam bismillahi rahmaani rahim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisaani yafqahu qawli saddid lisaani nawir janaani safi amaani wajid bara i barki maam Cheikh Ibrahima Fall asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñuy teewlu kon si seen émission bu am solo bi ñu duppee Jazbul Murid émission bi ñuy waxtaanee lépp lu jëm si taxawaayu maam Cheikh Ibrahima Fall ñu ngi leen di dalal jàmm bu baax si talaata ji nu ñu koy defee talaata jot si waxtu wi te di ko delloo si àjjuma si guddi yi ngeen si ànd ak seen rajo ak seen télévision Lamp Fall di leen dalal jàmm bu baax si jotaay bu mag bii di si ziar bu baax a baax nag Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké xalif général des Mourides ñaane ko mu yàgg fi loolu te ànd ak wér waaye di si ziar bu baax a baax Serigne Cheikh Jëmb Fall mi xalif général des Baye Fall ñaanal ko mu yàgg fi loolu te ànd ak wér di ziar bu baax nag suñu buntu si maam Cheikh Ibrahima Fall Serigne Cheikh Ngunda Fall di ko ñaanal mu yàgg fi loolu Fall te ànd ak wér ak mboolem mbokki jullite ak mbokki taalibe yi di la ziar bu baax a baax Serigne Mamour si kon jotaay bi ñu am mbégte àndaat ko ak yow waaye tey amaat mbégte weneen ngir bokk ko ak sunu waajur yi ni nga ko waxee Baye ma dikke Badiane ak sunu Baye Gabou Gueye di jàmbaaru Serigne Saliou ni nga ko waxee tey nag yàlla dogal ñu bokkoon ñu yar ñu ñoom si barab bële nga xam ne mooy Parcelles Assainies fii si Ndakaaru ñu xam liggéey bu rëy bi nga xamante ne liggéeyal na ko Serigne Touba muy Parcelles ak feneen fu dul foofu waaye liggéey bu rëy bi nga xam ne liggéeyal na ko Serigne Saliou waaye nga baal ñu ziar bu baax a baax nag jàmbaar ji nga xamante ni kon moo ñu fi dajale tey di Serigne Babacar Mbaw mi nga xamante ni moo am tawféex si ndigalu Serigne Cheikh Jëmb Fall ngir taxawu liggéey bu am solo bi ci njàpp Mbacke Kajoor ni nga ko waxee Mbacke Kajoor gi nga xamante ni fa la lépp xewee waaye suñu xel dina dal si moom ndaxte ku xool village bii ñu duppee Ndéeb ku fa dem gis liggéey bu am solo bi nga xamante ni liggéeyal na ko Serigne Touba liggéeyal ko maam Cheikh Ibrahima Fall barab boobu nga xamante ni barabu liggéey ak jaamu yàlla di li nga xamante mooy philosophie Baye Fall xam nga ni si loolu rek la ko teg kon di ko ñaanal mu àggaleeg sagoom ak mboolem mbokki julliti ak mbokki taalibe yi war a ànd si liggéey bu am solo bi sëñ Maam jërëjëf sëñ Aline Badara tubaarkàlla ci nuyoo bu am solo boobu bàyyi ma dikkee ñu jox la kàddu yi nga nuyoo ak mbokki ñu seetaan asubillahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barke Cheikh Ahmadou Bamba barke Cheikh Ibrahima Fall jaabam bu tedd ba mbokk yi ñu ngi leen di nuyu ci jitaay bu tedd bi ñu jagleel ko maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine ñu di ci sant yàlla bu baax di ci sant ñi ko nekkal ci kaw suuf muy Serigne Cheikh Jëmb Fall ak mboolem
ku ma bokkal Cheikh Ibra ak taalibe ak njaboot gi yëpp di ko sambatari mu jàll ca wasilaam wa yàlla na ko fi yàlla yàggal Serigne Sidi Mokhtar liggéey yi mu semb yëpp yàlla na ko yeggale ci barakatu rasulullah ca dañu cee ngërëmal maamam bu tëdd ja bàyyam bu tëdd Cheikh Mamadou Lamine ci barab bii ñuy bëgg a waxtaane muy albuqatul barak di pàkk bu ñu barkeel ca ësal xam ne moo taxan Serigne Touba toog fa dafa jàngale alxuraan téereb yàlla bi ba ñuy yebal Cheikh Ibra Fall ca wayam ma na wax ni yàlla mos nay xibaar ak jébbuloon bay wax ni yàlla mi ko moom moo ko ni Bamba moo ne moom raasi ko jox ko say pexe booba yàlla aasal na ko ni ko ci suufas Mbàkke Kajoor ngay amee ngërëmal sunu borom fa nga koy tàmbalee kon sant nañ ci yàlla may nuyu waa rajo bi ak waa télé bi yëpp di leen ñaanal yàlla yàlla na seen rajo bi mel ni turandoo ci barke yàlla na seen rajo bi mel ni turandoo ba télé bi ci barke ak yiw ak xéwal di nuyu nag jëwri ni Cheikh Ahmadou Bamba ji ma toogal xam ne man na maa seede ci moom alxuraan dani wa maa sayidna illa bi ma alim na ndax fekk naa ay jëfam ba tey ci liggéeyal Serigne Touba te moom xàmmewu ma léegi bi nu nuyoo taxul mu xam te man Serigne Touba rek laay xamee nit ak Cheikh Ibra Fall ak jëf xamewu ba keneen leneen Cheikh Modou Fall loo ko waxal doon man Modou Fall kat du ma xam nit jëf laay xam du ma xam nit jëf laay xam kon noo ko lee dal baax sëñ nga bëgg yi di ñaan ci sunu borom tabaraka wa taala ak xaadimu rasul barkeb Serigne Saliou sa wasila wa yàlla na nga jot ngërëmal Serigne Touba ci adduna yaa ku la ko yéene jot ko àllaaxira tafagal la ci dara ji Serigne Touba dëggal Serigne Touba kenn asalaamaaleykum wa rahmatulah jërëjëf sëñ Diké tubaarkàll nuyoo bi am na solo trop sëñ Gabou ñu jox la kàddu nga nuyu ak mbokk yi ñu seetaan door a tàmbali waxtaan wi jërëjëf sëñ Mamoun jërëjëf sëñ Nim defe naa ni ngeen ko waxee rek di siyaar sang yi nga xam ñoon jiite ci yoon wi ñu sëñ Sidi Mokhtar sëñ Cheikh Jëm du ma mën a ñàkk siyaar nag sëñ Amdi Khady Fall mi nga xam ni su ma tàbbee ci yoonu Baye Fall ci këram la jaarale ak di ñaanal suñu moo daminti mi nga xam ni tamit defe naa taxaw na mu nekk daal waaw moom defe naa jotaay bari la ndax boo demee ba mu naan kaay mu yónni la ci sëñ Saliou su boobu jàppoon naa ne sama defalu ci laa ne ndax ne bu la Cheikh bi yónnee ci sëñ Saliou ba ma nekkee Madina daanaka ca laa woote ma ni sëñ bi sëñ moo dem mi mu yónnu mun nañ teg ci ay ndaw ci yoon ba kenn du ma téye defe naa keroog jotaay ba neex na wanu maa ñàkk leen siyaare xëy na daanaa génn ci télé bari mais jotaay yu murid moom naa ngi soog di def waaw yoo xam ni comme ci télé yeeg yooyu xëy na ci beneen fan lañ ma gënoon mii ne mais nag lii moom mooy bu ma woon activité lii ma gënal mooy lii lu ma mos a dem itam lii mooy mujj gi fii la xëy na am na yenn invitation yi dama ko doon décliner lépp pour éviter ndax am na yoo xam ne bu ci xam-xam bi bariwul doo ci nangoo dugg di sant nag sëñ Saliou bu baax a baax dama lu tax bi nga xamee ni ku naan sëriñ Aliou Dieng contacté na ma pour ma dugg ci projet bi ma sawar ci projet dama ci adhéré te kenn waxaguma ko waaw bi ma ciy boole nag tamit dama ni bëgguma nga bokk ci di bokkantu dama bëgg na nga doon def xel ko nga jàppe ko projet bi ma ni ko tommat ko sëkk tamit ndax xëy na wàccaay bi nga xam ne wàccaayoon nañ ma ko dama mos a wax sëñ Abdou Hakim ni ko man wër na àdduna ba mu daj te su ma doon wax nag Genève laa gën a miin ci Ndakaaru may màkkay liggéeykat mais gisuma ku ma fa ñee te gisuma lu ma fa bëgg te sëñ Saliou wa tax mun ma loolu de bu ko sëñ bi déggee dina bëgg lool ba ma koy waxee sëñ bi mu ni ma la ma cagal mooy di nga gën a sant daanaka yu mel nii nag su ma wër àdduna bi moo taxoon ba ma ko jëkkee gis jëlee ko ci soxna May mu Daaru Salaam dama ko ne kii mënuma koo ñàkk ndax suba dama am benn cours bu ma war a def defe naa Bordeaux management sur responsable social des entreprises lii laay ubbee mun ma benn laaj yoon mënu ko dimbali ma rek nga may ma ko ndax suba su ma cours ci lii laa koy ubbee ndax lii dama ko yàgg séntu te gisuma ko ma ko àndal comme ba Cheikh Tidiane Mbaye jëkk wax Sonatel responsable société daal dama ko ni Genève 2000 ba tey ñu ngi ciy waxtaan te gisuma ko ñu ko waxtaanal Sénégal comme nag waxtaan nga ko nag dañ ko ànd liggéey waxaan naa ko suñu Babacar moo tax ma sawar ci projet bi waaw kon ci ubbi li ma gàttale
mën naa ni projet bi vitrine la sur le 3e millénaire te buñ ci ñëwee dinaa ci waxtaan lu bëree bëri xam na du xaj ci benn jotaay mais nañ ci waxtaan lu bëree bëri. jërëjëf sëñ Gabou warkal la ci nuyoo bi am na solo lool xam naa incha allah bu ñu demee ba ci kanam tuuti sax danañ leen indil lenn ci ay jotaay yoo xam ne amoon na foofa itam ci soññee lu jëm ci bis bi bu ci mel ne Serigne Assane Fall nga xam ne moom mooy yoroon kaddu Serigne bi Serigne Cheikh Jëmmu Fall ci liggéey bi na mu war a mel ak yañ fa war a def bu ci mel ne itam Cheikh Bara Lahat Mbacké moom itam nga xam ne moom la fa Cheikh Sidi Mokhtar yabaloon moom it mu indi ci kàddu yi sëriñ bi incha allahu ak sëriñ Babacar mi nga xam ne it mooy jëriñu liggéey bi moom lañ ko teg ci loxoom tamit moom it soññee boo xam dana ko def ci mbokki taalibe yi bu ci kanam incha allah dinañ ànd ak rési xam naa nag ñu daal di war a dugg nag ci waxtaan wi su ko defee nag sëñ Madické maanaam dégg nga fi sëñ Gabou waxtaanee ci liggéey bi fi mu toll dafa mel ne fi ne tàmbali nañ ko nag mel na ni ma ngay dox fi nag bu baax sax alhamdulilah bu baax a baax ku fa géejeen ba ñuy tàmbali boo delluwaatee fem ne di nga ni Cheikh Ibra Fall bett na waaw foofu la liggéey bi toll foofee fa la liggéey bi toll dara wala lu ko nag lu dul pas-pasub Cheikh Ibra ba muy wut yàlla fa ko yàlla tegtalan mu fekk fa yàlla yàlla ni ko looy wut mun ko ak ci yàlla képp laa bëgg boobu pas-pas nag ku ko am pas-pas di ko roy boo fa tàbbee yàlla fekk la fa loolu rekk fa fekk Babacar da pàkk ba yàgg na ba fa Cheikh Ibra sukkee Sëñ Tuubaa dafa jàngale mag ñëpp ay gone lañu woon waaye sunu boroom day séddale ay cër danoon sëñ Sidi Mokhtar sëñ Cheikh Jëmb Fall ñaar ñii ñoom moom yeesal daara yi Mamor Anta Sali ji ak fii Cheikh Ibra Fall sukkan jébbulu ñoo ko war a defar waykat ba nag dafa wax ni lu nit rëy rëyub cër du yóbbaale kat cërum nit ku bëggit ba fa waaye ku yor sa yëf it faw day mujj ñëw te naa lii ma yor fopp ko jël sa yëfa yëfi ñaar ñooñu la sëñ Sidi Mokhtar ak sëriñ Cheikh Jëmb Fall ku ca am ñoo la ciy sédd sëñ Sidee ko yor jox na ko sëñ Cheikh Jëmb Fall sëñ Cheikh Jëmb seet na murit yi ñépp war koo def mu jiital ci sëriñ Babacar muy jëwriñ mu ma teg ko sëkkit kera bañ ko tàmbalee jógu fa ba tey jii doomi Medina gii la rii 5 gii la ganee jamono waaw rii 5 gii fi la Babacar mii ñu jox liggéey bi ganee jamono pas-pas rek ko yóbbu Mbàkke Kajoor te Cheikh Ibra Fall dane sama digganteeg sëñ Bamba liggéey bii may woote mbagaa teg nen la du feeñ ci ay cuuj mbagaa teg nen du feeñ ci ay cuuj bu kenn ni Babacar Mbow xawma ko Babacar Mbow nangam déedéet Cheikh Ibra Fall ko nen ñanaale ko toston ko di ko liggéeyloo moo tax mu jot ca lee ak ñim ko bokkal ñeppit nag liggéey boobee nag fala yoonu mu sosoo fala ñu nangule Cheikh Ibra Fall Babul Muridiina fa mu sukkan jox boppam Cheikh Ibra Fall Sëñ Tuubaa fala ñu nangule nu ñëpp ñaari barab rek la Cheikh Ibra Fall am boo xëy adduna ak àllaaxira mi ngi ko turam muy fu mu sukkee jàkkaarloo Xaadimu Rasuul jox ko boppam Sëñ Tuubaa tàllal ko loxo nangul ko ko keroog la aajoom faju aajo jullit yëpp ci lañu faju ñi nekk yomal xiyam ci la ñuy jariñu nun ñi fi dese ci la ñuy jëriñ ñii ñëwit ci la ñuy jariñu ndax borom Tuubaa ko nangul te borom Tuubaa ak nangu mooy nangu Rasulullah yi mooy nangu yàlla yëmul fenn ba mu liggéeyee ba noppi fa mu féeru mooy ca penku Cheikh Ahmadou Bamba mu tëdd fa ñaari barab yooyu rek la am na barab ba mu mujj a tëdd defar nañu ko Aline Dieng mii mu tudd léegi moo doon architecte ba koy defar liggéey biit moo ci suubuwaat di nga gëmu ni mu ko waxee léegi kon ñaari barab yooyu ñaari barab yi nga xam ne moo faj aajo mbindeef yi kat bee jëkk bee mujj ñu jëkkewaat bee mujjewaat bii kon nag waykat boo xam yonent bi moo jëkk te moo mujj day ku ñu jëkkal tey ku ñu mujjël taal bu fayru lañu fal jafal loolu la Sëñ Tuubaa di liggéey taal bu fayru lañu fal jafal moo tax fa mu mujj ñu jëkk ko mujj fii ca fii la jëkke woon soog a dem fee baraba ngi nii nag boo xam ni sunu borom jox na ku ne sa caabi ku tëjji sa bunt dajeeg sa xiiwal mooy di ñu ko waxee léegi nanu fab sunu alal fab sunu yitte fab sunu xel fab sunuy doom ak lépp
tàbbal ko ci liggéeyam sëñ Tuubaa bi mu laq ci ngërëmal sëñ Sidi Muxtaar wutiwaat benn ngërëm Cheikh Ibra nee na bala ngaa am yàlla da ngay laq ngërëm yu bari koo dajee rek laqal ngërëmam boo ak see jot ngërëm yi kon am yàlla yombul. kon am yàlla yombul tubaarkal. yàlla neexut a am waaye nag ku ko am sa àdduna faju sa alaaxira faju lu topp ci yow ak lu bokk ci yow léppam sama aajo day faju xanaa xamoon ni Cheikh Ibrahima nee na dee su sëf mbaam sëf doom ja wala sëfee mbaam ah doom ja da nga koy bàyyi nag mu topp ci ndey ji fu ko neex jëm kenn du sëf mbaam sëf doom ja kon lii Cheikh Ibrahima ko defal sëtam yi ak doomam yi sëtam yi nag yomb nañoo jàngale Cheikh Ibrahima Fall nag lu neexa doon la nii taalibab Cheikh Ibrahima Fall la waaye lu naqaree àndal la ci ab liggéey ndax doo bëgg dara ci sa bopp doo bëgg dara ci sa bakkan doo bëgg dara ci sa njaboot doo xelal kenn ku dul Cheikh Ibrahima Fall sëtam yaa nga nee njabootu Cheikh Ibrahima Fall gi yëpp di ko Babacar ña nga Mbàkke Kajoor ca gent ba la ñu ne nag nekkuñu biir Mbàkke Kajoor fa sëñ Sidi Muxtaar di ne bu ñu ko xallul kabi yoo mënu faa dem fa la ñu toog di liggéeyal Cheikh Ibrahima Fall ñi ngi wootawaat ca héliport ba ajjuma lañ ko tàmbali sëñ Cheikh jëmba nga faak njaboot gi gépp ñuy liggéey ñaari bâtiment yoo xëy bu ñu noppee bu kara yo melee nii ku bokkati Cheikh Ibrahima Fall ñimeetoo faa teg sab tànk ci dugaluñu la fa loolay Cheikh Ibrahima Fall te tàmbali nañu ko ñaari liggéey yëpp a ngi dox kooku mooy Cheikh Ibrahima ca kooku doo dese dara da ngay fab sa alal joxe ko ndax caaxaan du ko maye nee na lu Cheikh Ibrahima nee lu ma man def lu ma mënul bàyyi ku ko sampe kër ga tas ku ko bayee tool ba booy ku ko wuta yàlla doo am ngërëm nee na jigéen sax ku ko bëgg doxaane ko doo yegg li da ngay def loo man def loo mën kon nanu génne suñu adduna yëpp def ko ci liggéey Cheikh Ibrahima Fall ndax moo ni jariñ bar saq gën a jëm te wa mimmaa razaqnaahum yunfiquuna kat la alxuraan joo jëkk a wax soog a wax yuqiimuuna salaata wa yuutuuna zakaata loolu it nañ ci bàyyi xel bu ñu digga naa alxuraan la ñu digal sàkkaat déedéet wa mimmaa razaqnaahum yunfiquuna ci bopp laan boo demee wax ko yàlla la bind moo lay rey moo lay wërsëgal andi ko jox ma lépp lu ma la ci defal nga sante ko suñu borom ba émission bi del si waat tubaarkal bàyyi ma diggee sax am na solo kon de Seydina ni day mel ne ñàkk caa def wóoru ñàkk saa def wóoru tubaarkal la gar balaa ñu ñëw ci sëñ Gabu waaw si moom sax laa bëgg ñu ñëw ndax lu am solo sëñ Mamour liggéey ngi boo xamante ni liggéeyal Serigne Touba la kan lañ ko jox waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall kër Cheikh Ibrahima dañoo jébbale da lépp seen lépp la ñuy jébbale desewuñ dara dégg nga lu mu ko waxee bakkan moo gën a force si nit ki te ñoom joxe nañ seen bakkan kon yaakaar naa ne moomatuñ dara waaye xam nga sëñ Mamour boobu ba léegi ñu ngi wax Mbàkke Kajoor ñu ngi wax kër maam Cheikh Ibrahima Fall Mbàkke Kajoor sëñ Gabu day baax projet bii nga xamante ni moom la ñuy tudd boobu ba léegi ñu ngi wax projet réhabilitation viabilisation site historique Mbàkke Kajoor waaye doon na baax tuuti ñu présenté ñu projet bi lan la ëmb ndax dégg nañ sànq sa nuyoo nga wax lu am solo ni bu noppee mooy doon vitrine 3e millénaire kon day baax ñi ñuy seetaan voilà si mbooleem si voilà mu ngoo kon day baax ñu mën a présenter un peu projet bi mën a xam mbir mi lan la projet bi moom boo bëggee xam dafa nekk projet global donc bu naan projet global mooy dafa ëmb lépp defe naa buñ ko jot gi mayoon wala ci yenn émission dañ ci mën a ñëw ndànk-ndànk ci lii projet global nag moo dëppook jamono te defe naa suñu Tuubaa xettali ñëpp ko tax a jóg yéen demee wala xam naa doo mën ci bayti ni ngeen koy waxe ndax mënuma ko mais dinaa mën tuuti sama expérience ma def ko ci day projet global ba pare nag utiliser concept yi nga xam ne mooy concept yi gën a bees ci àddina développement durable parce que gis nañ loolu rek moo mën a jariñ àddina kon bu fekkee ka nga xam ne da nga ko bëgg a liggéeyal nañ yaram nit ñëpp boo ko bëggee liggéey ci bépp gox di nga xam ni kon kooku boo koy liggéey am projet global lay doon moo tax bu ñu gis ni projet bi projet ay bâtiment la bu doon ndax projet murid tamit du projet finance capital financier bi gënu cee important ndax boo seetlee histoire yoonu murid fépp fu ñu wootee ci jamonoy crise la la grande crise financière bi xaalis gën a ñàkk la yoonu murid booy seetlu l'environnement mouridisme ba ci Sëñ Blaat defe naa bi muy woote li ma gën a fekkee defe naa boobu sécheresse bi gën a metti moom Sénégal décor ba Mamadou Touré en son ministre bi di xaw a ñaxtu naan jamono ji ku ci mën a woote milliard ak ko mën am nay defe naa ni li tubaab bi lu tudde défi maanaam nu murid yi relevé nañ ko am nañ ko ba desam kon di sant nag sëñ Babacar Mbow bi ma jëkkee ñëw ña nga xam ne ñu ngi di réunion dama leen bu fekkoon de alal tax ñuy joxe
projet bi defe naa sëñ Babacar Mbow du ko jot ñi ci ëpp alal bari na te yoonu murid itam saa yi ñu seqee alal duñ ci yàgg matale ko defe naa defi collecte xaalis defe naa yoonu murid léegi du seen problème bu important mais li ëpp yoon ci yoonu murid dañu am ko mooy capital humain maanaam am nit ba pare am capital confiance ñu wóolu la nag ba foo leen joxoon ñu dem fa ci réew mi ci àddina yoonu murid rek moo ko am bu amee fii xaw a tuuti Japon la te sori nañ ma wax naa ko sëñ Saliou waaw moo tax ñi ma daleen dem man leen yoonu murid nag njaal benn nga mën naa metti mais bu leen jàpp tamit li tubaab du tuddee long terme dafa am court terme liggéey bi du liggéey long terme fekkee pour tabax bâtiment jébbali caabi yi la loolu moom mën naa ca mën a bokk nde mën naa topp ñi nga xam dañ joxe yem fenn yem mais bu fekkee defar doomu aadama moo la tax a jóg da ngay xam kon nan nga war a tàbbee ci liggéey Sëñ Tuubaa bi toog nañu sali lu yàgg di discuter bi ñu waaj a defal défense nationale te du ma kën a entre rupture ak progrès ban la ñu war a jël bu fekkee da ngaa bëgg a soppeeku wala soppi la ngay liggéey mu nekk taar mën a jëriñ nit ñi semaine discuter nañ ko wala ay fan mun ñu jël rupture jàmm Mbàkke Kajoor rupture la ci yoonu murit waaw rupture la sëñ bi du fa dégg defe naa ci jànkat yi nañu wax ni fa la wootee ni ku àjjana taxoon a jóg demal jàmm ji ku xam taxoon a jóg demal ca sëriñ sa ku alal taxoon a jóg demal ca buur ya dégg naa kilifa yi mag yi nga xam ne mosuñoo xam lu dul loolu ñu bari fàqoon nañu dem ndax lii di diine ji di Sëñ Tuubaa di woote xamuñu te ko mos a jébbalu ku nekk dañ lay wax ay charte di la wax ay charte di la wax ay charte man Cheikh bi defe naa ni historien net la jébbaloo moom moo jëkk a jébbalu ñu jox ko semmeñ kon defe naa foofu day nekk jonction entre l'islam bi ñu xam ne moom lañ xamoon ak liggéey dëgg la te àdduna boo ci bëggee tedd da ngay liggéey kon Mbàkke Kajoor rupture la ci yoonu murid mais li ma gën a jaaxal maa ngi doon sama benn xarit islam nan la mënoon a ronoo buur yi nga xam ne nekkuñu ci dëgg nan la mën a ronoo lu dul dëgg ba pare yoroon ko ay tribunal ay attekaayam loolu moom ma jaaxal ma ndax buur yi da naan fii ku fanaan di jaam léegi naa yu xiisa ay laax yu doon toog Sëñ Tuubaa sax nu mu ci dugal loxo mais yooyu histoire la man histoire xëy na naa leen ko bàyyi nañ gën a xam mais li ma jaaxal sama point d'interrogation mooy dëgg islam ba ni Sëñ Tuubaa ñëwee nan la mën a ronoo buur boo xam ne nekkul ci dëgg ba pare yoroo ko attekaayam kon danaa atte lu neex buur bi wu la kon Sëñ Tuubaa moo jëkk a dog loolu tip kay waaw tip la ko dog kon li Sëñ Tuubaa moo sowe islam ci lu dul dëgg te bu dul loolu ñi ko doon met ay waa ñëpp ñu woon suufu buur yooyu ronu buur ku ronuwul buur tam nekk à l'écart di xeex ak buur yi def na saa ñu la bëgg a jëfandikoo donc islam nekkul woon pouvoir en tant que pouvoir mais dafa nekkoon institution boo xam ne buur yi dañ koy jëfandikoo comme ni président di jëfandikoo ay assemblée nationale donc loolu Sëñ Tuubaa ko dog donc Sëñ Tuubaa moo émancipé islam de la royauté et des royaumes bu fekkee ne da ngay bëgg a def histoire da nga koy segmenté loolu mooy tax jamono ju nekk nga mën cee jàng xam jamono ju nan doon dunde ak la ca ñëw la mu ca yokk ak la mu ko soppee defe naa jamono yooyu mooy royauté ci la royaume doon dee ci la doon jeex mujj gi la donc gis nga ne mu tàqale islam ak royaume mais yemul foofu Cheikh Ibrahima nee nañu dafa woon a falu buur Sëñ Tuubaa dafa wàcc ci giir goo xam ne dañoo néewoon doole mu may leen doole sëñ Moussa saa doon wax ne am na ku ñu Moussa may naan lan lay may Mbàkke mu ni bañu ma ko mais damaa rusa bot ko sant Mbàkke kon nee sëñ Soñ moo ko wax kon néewoon na doole kon mbir mi yëpp Sëñ Tuubaa la weesul Sëñ Tuubaa góor di raamal góor tamit mosuñu koo gis ku war a falu buur surtout moo naa cee jox xise yu bari de l'enseignement yoo xam ne sëñ bi daa yónnee ay nit ci xel comme ñu koy def ni Cheikh yi ba tàggalee kon fu royaume mos a génn deret dee na fa deret tuuru na fa ba mu des boobu waaw séparer l'islam du royaume te deret tuuru tey ba bi nekk ci bërëb boo demee na la ko nettali sëñ Sadio daa yebal ko sant si ni ko demal nga jàngal nit ñi ab taalibe moo wax la forme éducation bi nga xam ni commencé pédagogique ak efficace ndax éducation par la pratique moo gën a efficace bi nga xamee ni nee na sëñ si boobu nee na bis Seex dafa ñëw ci daara ji mu ne nañ ma tegal toogukaay bi ci ginnaaw daara ji nee na bañ ko tegee toogukaay ci ginnaaw daara ji mu ñëw teg filaan bi toog mën na mbooloo mépp daje boobu nag doomu buur yaa ngi tàmbalee ñëw kon ci Sëñ Tuubaa ci la buur yi tàmbalee ñëw ba ci la joor ci la jëpp kon
moo indi ñoo ñëpp ci islam. mais ku du loolu boobu ni mu tàggalee dëgg fa nee na biñu ñëwee toog dañuy jikki-jikki mu ni diw mu ni ko tàggaleel ma demal lii noonu waa yor bant yi def nii def nii da yàgg mun ko diw fu ngeen toll moo koy nettal ndongo mun ko faal de yëpp a yem de ndax yëpp ay xeeñ mun ko waa demal ba ci kanam xëy na di nga leen mën a tàggale muy def nii di def mun ko diw foo toll mun ko faal de ba tey yëpp ay kii de mun ko kon koo gënul dem àll noo koy gëne nga xam ni doom bu buur yi ban daa ñëw ci daara bëggoo ñoo bokk ak baadoole yi kër nekk ndax dañoo jàppoon noo leen gën kon gëneel gu dul ci yàlla wéeru ci yàlla Sëñ Tuubaa ko fi jëlewaat donc ay jamono yi dëgg la donc ma Mbàkke boo fekkee da ngaa bëgg a liggéey rupture ngay def kon Mbàkke Kajoor bu naan c'est le berceau donc d'une nouvelle démarche bu bees tax ci yoonu islam ndax kook boobu kenn xamu ko amul sax ci bu yonent Sëñ Tuubaa li mu indi déedéet Baye Fall man mos naa ko wax soxna may mu Sëñ Tuubaa kër Sëñ Tuubaa képp ak at man fekk may dund Baye Fall di am man moom laay doon waaw ak ñun bon Moussa moom daana ko wax kon ci gàttal dañuy ko jox importance Mbàkke Kajoor fu mel noonu nag boo fay liggéey nga xam ni kon royaume dee na mais république mooy dudd doole yoo xam ñoo pon buuri ni camp ci kanamam mu songu leen moom képp moo leen song keneen songu leen di xeex ak ñoom pendant 25 ans tey jii ci feewu république la ñu nekk les républiques sont en train de mourir parce que bu ñu doon jàng dinañ gis ni état c'est pour protéger l'individu mais bu ñu demee ba état nga c'est important 600 ans la état am mais état bi ngi dee l'état en faillite ñu ngi koy jàngale dans les sciences po boo gisee li xew Mali ndox bu njëkk dañ naan citoyen bi day jaayanteeg état jox ko liberté am état bi yoral ko kaaraangeem loolu mooy état noonu la juddee grossiste am na juróom-benni at mais état Mali mënatu ko Centre Afrique mënatu ko donc c'est des en lambeaux yeneen ensemble mooy am kon liggéey boobu nag ci période boobu la ñëw mënoo ñëw ci période coloniale bi Sëñ Tuubaa amee ndam dëgg la mais l'essentiel li ci am solo lii nga xam ne moom la ñuy bind fii kon kuy dugg ci liggéey bi di nga xam ni ambassadeur nga ambassadeuru kenn nga defe naa fii indi naa ko kii lii ab tubaab ba ko wax lii mooy wane ni Sëñ Tuubaa na mu amee ndam ci royaume bi noonu la amee ndam ci république parce que tubaab bi bañ ko yónnee Sëñ Tuubaa dañu woon ni ñi fi ñëw ñëpp ay administrateur civil lañu nañu yónnee koo xam ne scientifique la pour mu percer le mystère de Sëñ Tuubaa mais rapport bii la mujj def nee na xamul yonent yi ba ñuy xeex mais wóor na ko ba ñuy xeex doole ji genn wàllu doole ji Sëñ Tuubaa yooyu yoruñu ko woon que pureté de cœur bi nekk ci Sëñ Tuubaa ak bonté bi nekk ci Sëñ Tuubaa ak grandeur d'âme bi nekk ci Sëñ Tuubaa ak l'amour du bien aussi bien pour l'ennemi que pour le mal muy un carré magique de vertu amul ci kenn kon nag yow bu faree da nga war a nekk ambassadeur duñ seet ku mel noonu da nga war a xam yaa war a nekk ban ambassadeur kon éthique moo ci jiitu dëddu àddina moo ci jiitu la ñu Sëñ Saaliw waxoon mosuma ko wax dañu wàññi bëgg-bëgg yi jiital xam-xam te teg ko ci aw yoon loolu mën nañ ci bind ay livre kon ci gàttal pour mën a poser kon nañu xam ni projet bi man foofu laa ko teg ñun ñu war a liggéey tam ay ambassadeur lañ ci àddina bépp am na lu ñu tudde écosystème buy construire écosystème bi mouridisme créé wu na maanaam foo dem rek gis nga fa kër Sëñ Tuubaa maanaam comme Tuubaa bi ñëw buñ avant ñu nag dañoo jëkk yoon nañu seet si ay reeni kaye dem na dégg naa jiite na jàkk bi ñu paree ñu def ay fort bi ñu paree nag militaires yi ñëw pour wax leen rek ban phase la ñu toll ñun tamit murit yi ñoo jëkk a dem ay immigré mais ma wax lan foofu li gën a am solo important ku mos a dem Europe boo ñëwee soppeeku nga moom des taalibe Sëñ Tuubaa dëgg wóor sax te benn force moo mën a vaincre Europe loolu Gandhi wax na ko Mao Tse-tung wax na ñëpp wax nañ ko mooy révolution culturelle man mii costume laa daa sol tey nii laa mel su ngeen daal moo ñu defal révolution culturelle bi ba ma jëkkee dugg Xelkom Dakar gi laa xamoon ak Thiès lu nekk def nañ ko ba ma jëkkee dëkk Xelkom ndékk lañ ma jëkk jox dama su ma ko lekkee damay dee ba pare xeebaate donc révolution culturelle bi ñu siem daa defoon futti ñu ba ñu ne nuuru ay murit Sëñ Saaliw ñëw sol ñu révolution sociale mooy dootoo xeebaate révolution xam nga ba ma ñu jox ma ndékki man su ma ko lekkee damay dee samay xelan ci micro ak xeebaate donc loolu Sëñ Saaliw ñëw révolution sociale nga xam ne inégalité dindi nañ ko kon ñaar yooyu bu amee lan moo des Sëñ Musaa daa wër tabax fu nekk ay kër Sëñ Tuubaa fu nekk comme na Tuubaa bi defoon ay forteresse am na dafay mel la nekkoon ay renekaay moo doon murit yi mais nag li des léegi mooy l'assaut de la citadelle comme ni militaires yi defe donc ñun ay militaires la ñu war a doon mais des militaires nag éthique yoo xam ni dañoo war a joxe modèle
liy soppi Sénégal ñu na du keneen mootu modèle boobu nag la sëñ Modou Mbow kon ci laay jeexale bu ñu ko joxee c'est un modèle de vie la bu ñu war a tasaare ci Sénégal àll njëg nee na tax ma fonk sëñ Babacar moo damaa xam fi Modou Amine dëj caaxaan du ko tax a jóg ku mu seet rek am na sëñ Cheikh Jëmb ku mu ko tax a jóg Cheikh Jëmb na kon te na leen wóor ni moom ba muy tàmbali ndéem boobu dërëm nekku fa mu soppi ko ba mu mel ne man demaguma fa nag mais dinaa fa dem mais la mu wax lañ ma wax ni 17 villages mi ngi leen doon loolu mooy modèle de développement bi Sénégal soxla ba ma gisee agroécologie dañ ko gën a leer lan mooy agroécologie maa ngi def ay cours nañu wax ñu def ko mooy éco-concevoir demain comment nan la ñuy concevoir demain éco-concevoir demain université arts et métiers moom moo koy joxe nag ku ci bëgg a inscrire mën naa jox lien boo ci bëgg a inscrire kon lu leer lay doon la conception bu nga mën a am ci demain donc le modèle de l' agriculture man maa ngi ci mbay mi ceeb bi boo demoon tey Oxfam nañ la ko wax li ñuy wantale du modèle de développement c' est de l' agro business ay tuuti nit ñoo koy jariñoo li sëñ Babacar moo def mooy de l' agroécologie boo xam ne ña nekk ca gox bi yëpp dañ ci jariñoo te loolu nag mooy ginaaru jabar loolu mooy sëñ Tuubaa day këpp waa këram jàppale kon c'est un modèle de vie moom la ñu sëñ Sidi Mokhtar bëgg a won un hommage à sëñ à Cheikh Ibra parce que kër gi ñu tudd Cheikh Ibra kër sëñ Tuubaa la woon kon nag bu nekk sëñ Fall tuddee Lamp Fall bu ne ba tuddee ak kër kon loolu hommage la bu ko sëñ Sidi Mokhtar jox sëñ Sidi sëñ Cheikh Jëmm itam li mu mënoon na koo def foog jiite ko mais kam ko jox tam da ko rendre hommage dund gi nga xam ne dund na ko ba ànd ci dund goog jariñ ñu baree bari kon ñun dañuy fekk nekk li sëñ Saliou waxoon man du ma jamono teg koo xam ne naru la jariñu war ki gàttal loolu la tubaarkal sëñ Gabou waxtaan am na solo trop lu leer sax nga indi surtout ci sëñ bi muy sëñ Babacar li nga xam ne sa bàyyi ma di ko seere na ko ci moom sëñ Aline Badara bi muy ubbi itam seere ko ci moom ak sa jëmm loolu it nun nii dañ ciy mat seere bu wér ndax ñun xel koom defe naa bañ fay door a dem may doon gone boobu laa xemmeem ab liggéeyam maanaam xemmeem ak Baye Fallam mu daan ñëw ci sama wayjur di ko seet muy sëñam di ndaw moom Baye Cheikh ma xam ne kon ma bu demee ba jamono jii nii ñu teg liggéey bi ci loxoom man xam naa ne lu ma wér ci lu ma mën a seere ne teg nañ ko ci loxol koo xam ni dana ko li Cheikh Ibrahima bëgg dana ko defal ndax dafa yàgg te booba defe naa xalaataguñ woon lii te it fee ñu ko jox li ñuy wax ku am ndimbal ku ne defe naa dañ fa teg sa tànk ndax Mbàkke Kajoor bokk na ci béréb yi nga xam ne dañ leen di sepp ci béréb yi maanaam yi nga xam ne moom ku ne war na faa teg sa tànk ndax fa la lépp sosoo te ba fa Cheikh Ibrahima ñëwee it liggéey rek la fa féete woon loolu sëñ Cheikh Mbaye Yaram moo na ko waxoon waaye sëñ Aline ne sëñ Daam Abdourahmane Lo moo ko wax Cheikh Moudou Fall ndax ba Cheikh Ibrahima ñëw Mbàkke Kajoor di jébbalu ci sëñ Touba fa la fekk sëñ Daam Abdourahmane Lo sëñ Daam moo wax Cheikh Moudou Fall ne ko Cheikh Ibrahima bi mu jébbaloo daa féetewoo liggéey rek ku ko gis waxtu wi nga koy gis ca Mbàkke Kajoor mooy waxtu fajar ndax lu mu yendoo liggéey ci bëccëg gi ci àll ba day bàyyi bu guddi jot mu da ko roñ di ko indi su koy indi di ko indi ba mu mat mu jël goj beeg baaj bi root ndaa yi ci ëtt bi kër gi ba mu fees bu noppee mu tëral goj bi ak baaj bi jële bale gi di balee kër gi waxtu wi fajar di fenk sëñ Daam nee na daf koy fekk muy toll ci buntu kër gi ku ko fa séen fa nga ko séen boo ko fa gisaatee suba la wat ci waxtu Cheikh Ibrahima loolu la newoon Mbàkke Kajoor kon ba te fële lépp xewe wax naa la sëñ mu reminta nee na bañ ko nangulee lañ nangul ñëpp suñ ko nangulu tudd nangul kenn te fa lañ ko nangule ndax fee ñu war a def bërëbu ziar bi mooy fa Cheikh Ibrahima sukkoon jébbal Serigne Touba boppam ñu la ko Cheikh Bara Lahat waxee korog ne kër Cheikh Ibrahima Fall ci Mbàkke Kajoor ni bakkan jekk ci xar kanam ni la fi jekk daan ne su amutoon sax defe naa bu aliment ñëwee dana gën a leer su amutoon sax defe naa boo dina roon tukki sax danañ ko puus ba ca kanam ba mu am kon day leer na kon loolu lu war la muy liggéey bu rëy nag boo xam dañ ko yëkkate jël kenn ci jëwriñ yi koo xam ne ku ko xamoon ak sëñ Modou Minta nun ni nga xam ne ay gone lañ sëñ Modou Minta lañ fi fekk waaye niñ ko xamee nag moom defe naa ku ko xamoon ci jamono booba suñ ne lee moom lañ jox liggéey bi da nga na jox nañ ko bor cëram ndax liggéey rek lañ ko xamee te it képp ku ma sax gis ba xemmeem loolu na la yoon wi defe naa lim indi ci yoon kenn xamul nu mu toll kon loola day firndeel la xam naa su fekkee rési sax dafa mel ne jàpp ni na ñu ànd ak ni Serigne Assane Fall muy porte-parole lu xalifa général de Baye Fall ci ni liggéey bi war a mel maanaam na liggéey bi war a mel ndax gis nañ ko ci plan bi gis ko ci plan yi nga xam ne boobu ba léegi mbokki taalibe yaa ngi koy bàyyi xel waaye Serigne Assane danañu wax bërëb bu ci nekk ndax defe naa bërëb bu yaatu la ay hectare la fenn fu ci nekk ak la fa war a nekk ñu ànd ak rési ñu dem ci élément bi te dellusiwaat ci jotaay bi moo di def ci am barab boo xam ne bii mooy barabu ziyaare bi
foofu la sëñ Touba daan toog di jàngale. amoon na fi garab gu fi ne woon digg gi gis ci la daan wéeru di ko fi di jàngale alxuraan loolu moom la ñuy njëkk a yeesal muy barabu siyaare bi. def fi itam daara ji nga xam ne Mamor Anta Sali fi la daan jàngale te sëñ Touba yoraloon ko loolu itam daara jooji dinañ ko yeesal ni jaar ni mel ni li ñuy wax daara moderne yi léegi lay am dana jël aw góor dana jël aw jigéen danañ am fu ñuy loger ñi fiy jàngale fi la ñuy dëkk gone itam fi la ñuy dëkk dana am leneen itam ci biir lu ñuy boole sësa taqale ko daara jooju muy li ñuy wax école formation ndax comme sëñ bi moom dafa gëm mbéy ak liggéey ndax fi jàng fi amoon Cheikh Ibrahima fi indi liggéey loolu moom duñu dañ ci di ko fàttali bu njëkk liggéey xewutoon dañ daan wax baadoolo yi waa ñeneen ñi ñeeño yi loolu lañ daan wax waaye bi Cheikh Ibrahima ñëwee nag moom indi liggéey la liggéey soo xew foofu itam dañ fay wut périmètre dana toll ci 1 hectare wala mu ëpp ko tuuti boo xam ne bii dana am ay étable fu ñuy yaree ay jur di leen taxawal di leen xont ay ganaar ak foo xam ne fii itam dañ fay def maraîchage maanaam mbéyum dër loolu dinañ ko fa jàngale technique bouturage ak ay greffage ak nga xam ne gone gi jàng fii ba noppi daal bu fi jógee bu dee dafa bëgg a béy dana ko man ci biir école bi itam am na formation boo xam ne bi professionnel ñiy jàng métier des na leen fa mën a xamal électricité plomberie carrelage loolu lépp danañ ko ci dugalaale nga xam ne ku fi jàng ba noppi daal boo génnee métier ma nga bëgg a def yow mën ngaa dem defi ko. waaw bu ñu xoolee montant global bi lépp dem na ci 1 milliard 500 millions 300 waaw 1 milliard 300. financement bi nag nu muy demee. financement bi moom ni nu financé yoonu murit ni muy financé rek mooy taalibe bi yow man keneen soppe yi lu waaye am def ci noonu la ñuy financé bu ñu jógee danañ ci gën a waxtaan ndax am nañu benn mutuelle d'épargne et de crédit boo xam ne bi dañ ko sosoon ci jamono 2006 doon ci liggéey moom looy adossé wu ci moom pour mu recueilliral ñu fonds yi jàppale nu itam ci doxin bi muy MECANDEV mutuelle d'épargne et de crédit pour l'entrepreneuriat et le développement. site bi yëpp ñaata hectare la site bi yëpp. site bi yëpp xam nga dama wax ne barabu kër Cheikh Ibra gi 1 hectare la daara ji 1 hectare la périmètre agricole bi 1 hectare la muy 3 hectares waaw fi ñuy ziyaare nag moom matut hectare moom xam na waaw. tubaarkàlla Régis tubaarkàlla Serigne Assane Fall moom Serigne Modou Moustapha Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall muy porte-parole xalifa général des Baye Fall muy Serigne Cheikh Jëmbu Fall ñu ngi koy ziar bu baax a baax tey ñaan sama borom yàggal ko fi lool tubaarkàlla bàyyi ma dikke dégg nga Serigne Assane li mu wax ci béréb bi dafay mel ne kon yaatu na mel na ne lu bëri xaj na fa bi waaw lu bëri xaj na fa waaw lu bëri xaj na fa waaw noonu ko sëñ Assane waxee muy Mbàkke Kajoor kër Cheikh Ibra Fall ga sëñ Baara Laat gis nga noonu ma ko waxee woon amu fa woon Cheikh Ibra it moom melal noonu ci Serigne Touba kër yi mu aman sax ci fu ko sëñ Touba joxuloon ndigal saa yu fa sëñ Touba duggee kër ga araam na ci moom da koy joxe addi fu ko sëñ Touba mu sa fekk mu ne kër ga dootu ci duggal loolu waroon nga dégg lambinaa sax fu mu fi mën a doon fu ko fa sëñ Touba mu sa fekk rek joxe na ko lal yaag baraag yi yëpp mu daal di koy jébbali ne foofu araam na wutiwaat feneen waaye ba ñuy wuti kër fi sëñ Touba amoon kër kenn daq ko na wuti kër ndax ku fa am kër moo gor fa nga am ba ci fii ñuy wax ci paaleen ak njabootuma fi dëkk te dañu ko daggan ngir jëmmi Cheikh Ibra Fall yi nee ñu def këru Mbàkke Kajoor bi ndax koo xëy lu ma am jox la ko yow itam loo am seddu ko ci loolu la setam yii doon ay gor tax ñu ni kër sëñ Touba kër Cheikh Ibra Fall fu ñu def daayira sëñ Touba def fa daayira Cheikh Ibra pas-pasam ba rek a war waaye nag mooma lépp Cheikh Ibra ko moom sëñ Touba ko moom njabootam gii nga xam ne nag ñooy setam yi ñooy roy téefi murit yi nii ko sëñ ga bu waxee
Cheikh Ibra daa ñëwoon ngir former nit ñi ci diine l'islam loolu lu am solo nga wax Cheikh Ibra Fall diine l'islam rek a ko ñoroon ndax bi sëñ Tuubaa ñëwee diine l'islam képp la doon defaral dégg nga ni mu ko waxee ci biir ceddo yi man mënuma ko ci français waaye xam naa ko ci biir téere fekk ak yooyu bi sëñ bi ñëwee li mu jëkk a taxawal mooy dañu dégg daal di indi njàngaleem alxuraan ak xam-xam xam ni jàng alxuraan ak xam-xam mooy tax a xam sa diine te booba ceddo yi kenn xuus ci ñu ngi jël alali jàmbur yi di leen not di leen moom ca suñ ñu ko bañ bi Cheikh Ibra ñëwee ca weeru kooram wa la situation ba soppi ko li tubaab di wax situation ndax booba sëñ bi wéet na ci ndax sëñ bi booba xam-xam lay waxee te booba ñu ci bari du ñu dégg xam-xam bi te sëriñ bi arab lay bind di wax wolof te booba ku dégg wolof ko koy laaj sax amul Cheikh Ibra ne bi ma ñëwee fi moom doom nekku fu soxna nekku fu Cheikh amul te doom jutu waaye booba ëmb Cheikh Sëriñ Tuubaa bi Cheikh Ibra Fall rek ko mën a exploité mu daal di dikk nag daal di koy jox boppam ne ko ci yàlla laa bëgg a dem te yàlla moom ku ca bëgg a dem da nga koy jaamu di ko liggéey da ngay jaamu yàlla di liggéey mu ni Sëriñ Tuubaa demal ci jaamu gi wax ma liggéey bi loo ci bëgg ma defal la ko njaboot gi moom nga wax léegi kere ba waxtu timis Alaaji Maam Ceerno nee na sëñ am di xëy barki dem ba daaw ba ma ko fa yóbbu waxtu timis la fa agsi sëñ am di daal di may wax ne waaw nañ ko may tuuti waxal njaboot ñu may ko mu julli timis ñu daal koy ubbil ca mbaar ma mu julli timis sëlmali Alaaji Maam Ceerno nii waxtu wii de la ma saa baay wax ni ma ci la Cheikh Ibra Fall ñëwoon fekk sëñ Tuubaa Mbàkke Kajoor di ñeenti fan ci weeru koor ñeenti fan ci weeru koor mu julli sëñ Tuubaa julli timis ba pare gisantee moom mu daal di fekk na soxna yi fatu na léegi la waaye ci jamono yooye fu timis jote dootoo gis bëtum nisaaw ak gone fu timis jote dañuy fatu ba fajar jot ñu jóg liggéey seen liggéey ñoo daan bale ñoo daan root ne ñu guddi googu nag soxna yi gisuñu gan gi muy Cheikh Ibra Fall gisuñu ko ndax fatu fekk na ñu fatu ndax timis la fa ñëw te fekk na soxna yi fatu mu daal di root ndaa yi ci guddi gi comme ni nga ko waxee moo tax ku ko daan gis waxtu wa mu koy gis fajar gi jot mu daal di bale ëtt bi ba mu ni neer soxna yi yeewu ca fajar gi gis ñu bale ëtt yi gis ñu root ndaa yi ñimewuñoo teg seenu tànk ci fi ñu bale ñimewuñoo laan ci ndox met ndax xamuñu ñu ko def du ko def ba yor di sàqi ba waxtu wa sëñ Tuubaa wañ ko war a ma gisee sëñ ñu soog ko wax sëñ bi soog leen wax ne gan googu ndax ñoom dañoo def fa ni yeneen bind fa ndax suñu borom daal bind nit ci taq bind mëdda mi li joxa xamuñu jinne yee ko root xamuñu malaakaa ko root ndax gis ñu wan gan gi xanaa moo tax bañ koy door a gis ñu naan du jëf-jëfi nit waaw kay jëf-jëfi nit gan a ngi fi koo xam du jëf-jëfi loolu nag mooy sababas ñoom it ñemewuñu koo laal ba sëñ bi jox leen digalal lool Cheikh Ibra nag daal di nekk ca waxanteem ba nag muy lii nga xam ne ci la aaju jaam yëpp faju sëñ Sidi Moxtaar Sono moom mii tey moo wax sëñ Cheikh Jëmbi mii ni ko ñeenti fan la booba sëñ Abdourahima koy wax mu ne ko ñeenti fan la ñu jëkk a gisee li ñuy wàqante nag di wàqante fukki fan la ak juróom benn ci weeru koor muy ñaar fukki fan ñeenti fan ci weeru koor boo ci tegee fukki fan ak juróom benn lu mu doon ñaar fukki fan waaw dégg nga mu saaka ne ni ñaar fukki fan ci weeru koor bisab dibéer la mbir ma wóor kon waxante loolu tubaarkalla est-ce que jërëjëf tubaarkalla bàyyi ma dikkee am na solo lool nag tubaarkalla sëñ Aline Badara dañuy dikk ci sëñ Gabou dafa mel ne am na fu mu yemoon fu am solo ci liggéey bi fi mu toll dëgg la fu am solo la ci yemoon jàngal nañu si lu bari waaye fi mu njëkkee ñu mën ko retenir mooy wane ni yoonu murit xamul crise te xëy na du hasard bu fekkente ni si ay jamonoy crise mun nañ ko wax rek la ñuy wootee projet yi gën a ambitieux wala en tout cas projet yëpp ambitieux waaye projet yi yoonu murit kenn ñemewu ko woote kenn ñemewu ko kenn voilà c'est ça donc lu yéeme la kon yoonu murit ñoom xamuñu crise te ku xool projet bi xam ni projet bu ambitieux la parce que soo déggee ñu ne tabax kër maam Cheikh Ibrahima Fall si benn hectare tabax lu jëm si daara bu ñu tuddee maam Mor Anta Sali nga xamante ni barab boobu fa la wuy jëy suñu borom ñu denc ko sa deqale fu soriwul dara Mbàkke Kajoor
ci su ma juumul 1882 ñu taxawal fa daara bu am solo te si li mu doon yëngu foofu di jàngale alquranul karim waaye taxawal fa benn centre de formation ni mu ko waxee sànq xam naa ni détail nañ si yu bëri waaye barab bi nga xamante ni moom moo waral lépp nag barab bi waral lépp fa waral lépp mooy Mbàkke Kajoor waaye ca barab ba mu sukkee di gis Bamba boobu ñu naan ko yeesalaat kon da lay woon ni projet bu rëy la waaye liñ si mën a retenir ak ban jàngat la ñu war a mën a def seen gabu si daara waaye barab boo xamante ne fa la ñuy formé si loo xamante ni boo fa jógee da ngaa war a dem si wàllub xëy mu mel ni kon wàllub liggéey ak jàng gi Serigne Touba doon en tout cas promouvoir dafa mel ni tey jii nii moom moo dellu si Mbàkke Kajoor. waaw parce que da nga wax lu am solo loo xam dafa am solo lool ci Mbàkke Kajoor man dama daa wax lu yàgg am na ku ci nekk dama naa ma sàmb mu sama xol seede la xaw ma ban président mooy defari Sénégal de wante bu amul fulle jaayante ji ca Mbàkke Kajoor ndax jaayante bi nga xam ni ndax suñu mbaa dama mos a dégg defe naa ci jànket ñu ne xaw ma Moussa ak Xudar seen ànd ba te nit tam mënu la nekk Cheikh Ibrahima Sëñ Tuubaa bi réussir du noonu la Moussa waaw yow du ma jumee da ngeen may rectifier mais def naa noonu donc lépp pacte d'allégeance jébbal gi nga xam ni moo war a am loo dégg prestation de serment loo mën a dégg rek kooku day pacte d'allégeance pacte d'allégeance bi nga xam ne nag ay yonent jéem nañ ko mënuñu ko ku nekk jéem nga ko mënoo ko defe naa amul benn président boo xam ne jaar na fi muy ba Senghor ba tey ñii ki fi nekk serment ba nga waxoon tey ji buñ la toppee à la lettre yaa ngi koy def dëgg la lu leer laa wax te mën nañ ko tas mais comme loolu kii kon foofu pacte d'allégeance boobu moo symbole boobu rek jaar na foofu Sénégalais bu nekk ku bëgg liggéeyu mbooloo ku nekk nga dem jaayante ji fa barkeeloo ko waaw te dafa nekk ci jamono yoo xam ni tamit ñun sëñ bi daf ñoo mos a wax lu am solo maa ngi sëñ Babacar moo tax Sénégalais ñu mën a doon muy intellectuel yi intellectuel nag dañ koy waaj a defar dañoo defee ne intellectuel mooy jàngkat tubaab déedéet loolu gradé la gradé voilà wala un doctorat voilà loolu du intellectuel intellectuel benn sociologue iranien définir na ko par exemple boo déeree jàndongo bi nekk ci UNACOIS ngandum intellectuel la ndax ñaar dafa am solo booy intellectuel mooy ki nga xam ni fi jamono toll da koy xam day mën a situé ci jamono ban jamono la ñu nekk ba pare xam ci ban espace la nekk ni jamono ji ëmboo di ëmb biir jamono ji ba pare xam googu moo xam nag yee ci moom sentiment de révolte ni ko tubaab di waxe ba pare nag ak guide ba pare jéem a soppi jamono jooju waaw loolu mooy intellectuel bu fekkee da ngaa nekk doctorat nga nekk sa bureau bu climatisé li nga xam ne askan wi mi ngi koy dund ñu koy naqari demoo ko kooku doo intellectuel tu es un gradé wala un doctorat mais intellectuel loolu la ki nga xam ne danaan du ma tàggoog yéen mbukk waaw kooku bu nu wax loolu kooku mooy fondateur intellectuel intellect lu doy waar intellectuel dañ koy définir donc mu nekk benn boo xam ni bu am solo la kon liggéey bii nga xam ni moom la ñuy sumb ñi nga xam ni dañoo bëgg réew mi jëm kanam ak ku mu mën a doon ak communauté war nañ cee mën a jàpp ndax day impulser ab développement boo xam ni moom képp moo réussirgul ci Sénégal modèle u Sénégal xanaa xam ni japonais yi mos nañu fay ñëw Sénégal di leen laaj modèle ban modèle moo mën a développé yéen ban modèle ngeen jaar ñu leen modèle Pàkku Lambaay yi dañ koo nëbb modèle Pàkku Lambaay yi lañu wax ñu nëbb ko waaw dañ ko nëbb modèle Pàkku Lambaay modèle économique boobu mooy modèle u Japon gis naa dégloo benn ingénieur serre bi avion lañ jël mun man daal xam naa ni bu ngeen jógee daara li ngay wax ci daara rek dafa mel ni ñaan gi ngeen ne fale yam du ngeen impacté développement bi ma ne ko fekk naa réunion boobu da xam ne bu état la dans le sommet de l'état Djibo Ka ma banque mondiale moo leen ni bu leen laal secteur informel ndax moo yor Sénégal kon ñun ñi nekk ci avion yi maag yow di tukki nekk dans le secteur formel yoruñu Sénégal et nous sommes en faillite mooy daara yooyu ngay wax ñoom ñoo émergé mën naa joxe sama xarit boo xam ne imprimerie la amoon mooy ci maîtrisard yi la xam nga njàng du dara Sénégal encadré na maîtrisard jox leen ay millions échec guñu li tax a jóg li tax a jóg sëñ Touba pour nit di réussir moo nekkul woon ci ñoom mooy nit ku defaroo mooy le savoir être loolu la seen xalaat tubaab bi wax ak le savoir devenir dinaa ko leeral wala bu ko ci njël tam beneen mën dañ koo leeral
nan nga mën a animer projet boo xam ni day am sens ci présent bi ñu nekk ba pare ak dans le futur di projeté wu dans le futur mooy loolu mooy projet bi quand on parle d'agriculture te ñi ñuy jiite nag dañoo xam àddina man Sëñ Saaliwu damaa def saa yu ma tukki di ko tàggu mais tàgg yu ma koy tàggee ci laa xam ne dafa peeg àddina am naa ci ndimbal tam day noonu bari parce que Moussa ànd ak laa turu mi di jàng mun na ñëpp génn ma jóg boo ko dem mun ma yaa tax ma téye nit ñi yaa tax ma génne nit ñi pour wéet ak yow ba ñu wéetee jàngal na mu tam lu bëree bëri ci banque mondiale xel comme yu bëri wax na ma ci waaw kon projet bii nga xam ne moom la ñu kii donc dañu ciy lancé yéen duñ leen woo xam nga tax duñ leen woo ndax suñu blaat ba muy wax la dajale milliard ba dañu weccit yee ci ëpp mais ñi nga defeen dara lañ ñu leen di dénk Sénégal boobook léegi sax mënuñoo defar luy dara ñooñu ñoo gën a xam ni bu ñu bëggee liggéey daraa ngi nii loo xam ni dëppoo na ak jamono dëgg la maîtrisard yooyu ñëpp daan am na ci maîtrise imprimerie la yoroon am na ci koo xam bi muy ñëw Touba ma jox la rek modèle dama ne du ma ko développé waa ji keroog ba ñu wàcc avion bi xarit la ma def man naa ñëw fayit bi ak libaane ni ñu leen indee woon pour yëpp ñoom ñëpp ànd fayit bool leen fi jële et cette économie dinaa la wax koo xam tam poobar la tàmbalee jaay ba tey mi ngi am ay tabax mi ngi tabax ay immeuble kooku joxoon imprimerie benn ndongo daara moo ñëw ba muy jëkk ñëw kaala la yor lal ko téeméer la yor xaw ma 1000 francs jënd ko ay téere xasida di ko wecc ko tey ji waajooju moo jënd imprimerie boobu maîtrisard ba daanu na kon ñun nañu xam ni lii defar Sénégal ci ñun lay jógee modèle bi ñu sëñ Touba jox bu na ci kenn nax modèle u sëñ Bassirou bi kii sëñ Babacar Mbow yoonu murid dafa nekk modèle boo xam dafa wuute ñaara fi nekk nasaraan akub taalibe nasaraan dafa lay xeebloo sa bopp wan la tubaab xeebloo sa bopp moo tax su yëpp laan di leen roy amul solo boo royee tubaab ba jàpp ko gourmet lañ lay wooye boo royee naar ba jàpp ko përën lañ lay wooye kon doon leen seen bopp man sama yaay mosul gis ma sol yére olof kon dañu maa nu mu woon sama bopp ci man sëñ Ablaat moo ma delloo sama bopp ba ku ma gis defe na ci murid laa te juddoowuma ci sëñ Saliou xamee ne ba àll ba ka la ma doon xeeb dafa ni maa leen gën ma xam ne ñoom ak ñoom la ba bu ñu raxasoo ma naan ko ba ngay dem nee naa ndekki lañu ma jox dama su ma ko lekkee dañuy dee mais mujj na ñooñu bu ñu raxasoo ma naan ko waaw loolu mooy révolution culturelle ak sociale ak defaru dégg nga noonu waaw léegi bu fekkoon ni tey projet mu suñ Babacar Mbow bi fi ñu koy ban période lañ koy dëppaleen xam nga Mbàkke Kajoor c'est les royaumes c'est la royauté wax naa la jamonoy république ngi jeex l'état à 600 ans mi ngi jeex mën nañu koy ñëw di état bu mënul yor sa bopp mënoo projet citoyen loolu notion d'état jeex na beaucoup de pays africains sont mënatuñoo protéger il faut armée française ñëw pour jàppale leen yor sécurité or nee naa la naissance de l'état par grossiste mooy jaay naa la sama liberté nga yoral ma sama kaaraange loolu mooy socle de base état et la république et aujourd'hui bu la ci kenn ndax islam màgg na màgg goo xam ni je suis charlé yooyu yëpp boo daa dem Europe tabaski jot dootoo ko xam mais islam propagé wu na kon ñun murit dans ce modèle là ban modèle la ñu war a proposer waaw ni nga xamee Sëñ Tuubaa dina Cheikh muy lu bees tax ñun murit noonu la ñu mën lu bees tax ci àddina si lu bees tax la parce que fu dara nekk ñoo ko fa def ba ci bitim réew am suñu ñaar la fa am mu jëkk da ngay jël état wala ville tabaxub dëkk kan moo koy def état dëkk boo gis ci rek ci modèle occidental lañ ko tabaxee Thiès Kaolack Dakar autour de la place de l'indépendance Thiès autour ca gaar ba ak fort ba dëkk yëpp benn la Touba képp la ñuy tabax sous le modèle islamique nga xam ni autour de la mosquée kon modèle boobu la ñu war a suivre donc dañoo war a mën a propager islam ba pare nekk suñu identité culturelle te bu ñu xam nga man su ma nekkee ci islam Sëñ Touba sax nga xam maa weddi woon lépp communiste laa woon armée de la pensée de Mao Tse-tung kon gëm woon sama yaay dund na ba léegi gisuma sol yére olof mais Sëñ Touba ci boppam suñu gëmee damay dem international gis ku ñëw ak musulman buy tàmbali bismillahi rahmani rahim allahumma salli ala sayyidina man de duma dara man duma tàmbale ay excellence lay tàmbale mais bu guddi jotee moo xam ni kii du moom dootuma ko ñee la tubaab yi def lay defandoo ak ñoom cam waa ñu neen cam waaw bu ñu xeeb suñu bopp dëgg la tant nga xamoon nag yaay kan waaw këf la day yomb naam benn waaye nee man nag dégg naa nii lañu daa jullee xaw man leen man sa waay teel taxawal man xaw ma nii la ñuy jullee xaw ma man le modèle islamique ba nga xam ne étranger bu dugg gisuma ci ndax la mu mujjee mooy leer ak guerre
dëgg la de. waaw ay identifiant ngeen yor ndax yooyu c'est culturel xëy na am na du ma ko fi kii mais li ma gëm mooy sëñ Abdou Khadre sëñ Saliou mi ma gis ñoom ñëpp nii lañu julee te ñooñu wóor na ma leen islam jaral keneen jaralu leen ko gis naa ko dund sama kanam loolu doy na ma téere dootu ma wuti beneen téere nag man sama islam sëñ Fallou nee na sëñ Abdou Lahad nee na sëñ Saliou nee na sëñ Modou Moustapha nee na sëñ Moustapha nee na dëgg la kon ci gàttal pour bañ a gudd Mbàkke Kajoor lu yees dafa am mais daa mel ni xarnu bu nekk loolu ñëpp d'accord nañ siècle bu nekk dañuy yeesal waaw dëgg en 1993 sëñ Saliou nee na la sëñ Touba daa jox leen ma gone ma yeesal ci ma defar ci yoonu murit kon jox leen ma gone ma yeesal ci yoonu murit su ma ko yeewul tam ma barkeelu ci kon ci renaissance la ñu toll jamonoy renaissance sëñ Saliou moo ko impulsé bii nag day nekk renaissance boo xam ne day tabbi ci liggéeyu sëñ Saliou boobu waaw mais nag ci jamono joo xam daa wuuteeg jamono jee parce que jamonoy sareet ak nangam ak nangam li nga amee ak jamonoy avion ak ni mu àdduna bi mel boo ci am na nga ciy liggéey ak xam-xam bu leer nañ dëgg la li gën a yéeme man participé na ci sommet mondial de l'information maa ngi ñoom Malick Ndiaye ñii ñu nekk tey institution ak ñoom Decroix ñi donc ñi bâtir ak Nations Unies ñi ko bâtir bokk naa ci ñu doon dem naa ci wax ñu bari fii bon Malick Ndiaye defe naa moo nekk ci gouvernement ba tey Decroix mi defe naa jamono yi moo nekkoon Serigne Diop bi ñuy tàmbali nekkoon ma ñëw na Malte la benn réunion Malte li gën a yéeme àddina boo ko doon paaj ñetti paaj la ñetti révolution moom ci àddina bu njëkk bi agraire la ku la ëpp suuf ëpp la doole Afrique li ñu ci def mooy suñu doom yi leen doon jaay yóbbu Amérique ñu màjjal ñaareel ba mooy capital bi Karl Marx moo ko def ku la ëpp alal ëpp la doole mais li gën a yéeme mooy ñetteel bi savoir faire la mooy xereñ loolu moo tax Microsoft yoo am doole ay chaîne de télévision xaw ma na am doole savoir faire te savoir faire moom ci pàkk lambaay yi mais li gën a yéeme mooy savoir faire mooy xel kom mooy koom xel a koy indi donc sëñ Saliou duppi ab àll mu tudd xel kom mu dëppaloog la tubaab yi wax fee ci Genève di ko jàng dëppaloo savoir faire ba dëppaloo xel kom gis nga kon sëñ Saliou ni mu dëppaloo troisième révolution millénaire bi la wax millénaire la wax de dëppale ko ak langam kon liggéey boobu mu woote ni ma yeesal yoonu murit xëy na production bi dafa nekk ci ña mu jàngal foofu mais ci sphère yoonu murit yépp lay doon dafa dal ci àddina bi nam ciy daje nag ñun ñii la war a doon modèle boo xam ne modèle islamique lay doon mais culturellement africain ñun ñoo koy moom duñ ko jëgaani kenn ndax ñi ñuy jiite mosuñoo gis ñuy jëgaani kenn fenn mosuñoo gis ñu génn bitim réew tam di wuti leen dara dañoo lu ñu am dañoo toog ba loolu ñu fekk ñu ci loolu la ñu tuddee capital humain ak capital confiance loolu nag sëñ Babacar moom loolu la am moom laa ko bëgg a wax moom laa wax démb kon ba muy def ndéem la muy metti bii moom la ci xelam dal bii mooy gën a dem fop xam naa bu fekkee résultat jàpp ne ba tey ñu ànd ak Cheikh Bara Lahad moom kaddu yi am solo moo yor kaddu sëriñ bi c'est jotaay ba lam ko yëkkati muy jotaay waxtaan bu am solo woo xam jëlee na ko ci Cheikh Sidi Mokhtar li nga xam ne mooy di ñaan mu yàgg fi lool nag di soññe rek te dëkk ba foofu Mbàkke Kajoor waaye tamit ak liggéey ba doyee bi nga xam ni sëriñ bi jox na ko muy Cheikh Sidi Mokhtar jël ko yëkkati ko teg ko ci loxol sëriñ Cheikh jëm ñu di Cheikh Ibra Fall ñu jëwri ne sëriñ Babacar Mbow mi nga xam ne ñëpp xam nañ ko muy ab taalibe liggéey bi teg ko ci loxom kon ñu ànd ak Cheikh Bara Lahad ci kàddu yu am solo yooyu te gën si waat ci jotaay tono bàyyi koo na fi joo xam ni àdduna sépp ñu ngi koy jariñoo bis ba nga xam ne ca la loolu xewoon Cheikh Sidiyal Muxtaar mi nga xam ne moom la ko yàlla jagleel moo ko génne Cheikh Jëmb Fall mi nga xam ne moom la yàlla dajaleeg loolu moom it moo ko génne ndax ku ne jaar na fi di ay jàmbaar liggéey fi loo xam ne dootu far ba mukk def ci xoli nit ñi loo xam ne dootu far ba mukk waaye lii nag ab lanc la woon boo xam ne ñoom ñaar kii daal lanc ci ndijoor kii lanc ci càmmoñ ñu yàbbi ko tey jii loolu moo waral suñ gitaay bi fii tey jii ndax kenn ku nekk xam na ni kër maam Cheikh Ibrahima Fall ci Mbàkke Kajoor ni bakkan jekkee ci xar kanam noonu la jekkee ci fii waaye nag lu jotul munta am lu yàlla dogalit itam waxtu lu yàlla di dogalit waxtu wam ko dogal rek ca la mën a am kon nag may sàkku ñu fi teew béréb bii ñaanees na fi lu ne moo am ndax dégg naa sëñ bi wax ne sawara woosin muy takk ci yoonu murit ci Mbàkke Kajoor bii lañ ko tibbee kon may ñaan ñi fi teew ñu ñaanal Cheikh Sidi Muxtaar ak sëñ Cheikh jëm nii yàlla yàggal leen fi yàlla yàggal seen ànd bi ba lii ñu sumbal Serigne Touba sumbal ko maam Cheikh Ibrahima Fall sumbal ko Mbàkke Kajoor
yàlla yeggaleel leen ko ci seen coobare nu toogaat fii di waxtaan di ubbi bunt yooyee ndax Cheikh Sidiyal Muxtaar kat kenn ku nekk xam na fi nga xam ne fi la teg maam Cheikh Ibrahima Fall waaye kenn ku nekk itam xam na fi nga xam ne fi la teg sëñ Cheikh Jëm mi toog tey jii kenn ku nekk itam xam na ne xam na la muy dox ak moom ak la muy wax ak moom ak la muy jëf ak moom loolu umpul kenn ndaxte kër gii mu koy sant mu defar ko nii néewu ko de defaral ma kër sëñ Touba ci Mbàkke Kajoor da ko ne defaral ma kër sëriñ Touba ca Touba mu defar ko ñëpp teg ci seen bët na ngeen démb képp man maa nga fa ñëpp gis jëf jëm fa jëf ñëpp xam ne ji jëf ju mat sëkk la jëfi ku yéene ci ngay jëfal la jëfi ku man la ngay jëf la jëfi ku xol borom xol bu yaatu la itam ñëpp teg ci seen bët gis ko mu daal dina ko bi nga jëfee loolu ba noppi itam nag jëfal ko sëriñ Touba damaa bëgg nag nga dem ca Mbàkke Kajoor jëfal fa maam Cheikh Ibrahima Fall ndax ñooyam fi man ndax li ma yéene li sëriñ Touba yéene Cheikh Ibrahima maam Cheikh Ibrahima Fall ba jox ko mayam bu réy gi loolu xam naa lu mu doon kon tax na bu ma toogee tey nekk sëriñ Touba ni la liggéeyal sëriñ Touba nangam nga liggéey ko danaa la wax itam ni la liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall nangam nga liggéey ko fo loolu muy position sëriñ bi mu leer ñëpp kon lii nii tey jii li ma wax léegi ab lañc la boo ko xam ne ñu fi jiitu woon jàmbaar lañu mën naa koo répété lu nekk jëf nañ ko lu nekk dox nañ ko lu nekk wax nañ ko waaye ñoom la yàlla jagleen lii kon ñuy sàkku ci mbooloo mi ñu ñaanal leen yàlla yàggal leen fi ñu ñaanal leen yàlla suñu borom may leen wér kër maam Cheikh Ibrahima Fall ci Mbàkke Kajoor kooku moom du hasard moom ñëpp xam na ko ñëpp xam na ne lu war la te bu feet amutoon bu adduna demoon bay tukki itam boo mutul dinañu ko pousser ba ca kanam sax ba keroog muy am ndax mënut a ñàkk am moom kon nag ki nga xam ne moom moo ko dogal ki nga xam ne moo ko dogal dox ko wax ko santaane ko te lu mu santaane ñu def ko te fi mu nekk kat mënoon ngeen koo def bu yàgg waaye wii ci ndigal moo teewoon ngeen def ko ndax bu ngeen ko defoon wala ngeen laaj ci ndigal loolu ndigal bus ko laajee du ndigal bus ko soññee du ndigal nii ngeen def las di def da ngay toog bañ soññe la bañ woole dikk ñun la jox nañ leen ndigal sàngam ndek ku ne xam na ni lii war na te bu ngeen ko tàggoo woon kenn ni du ngeen ko def te nëga ni kon ba nëga ni def ngeen ko wante nag ab yar ay teggin sutura nangu kilifteef gi nga xam ne moo juddoo woon fii tey loolu du màggate ci yéen mukk waxtu wu ne da ngeen koy yeesal loolu moo waral ngeen ñu toog ba nëga ni ñuy soog naan ñu ngi teg xeeru woo xam ne kër maam Cheikh Ibrahima Fall lay doon fii nekk na ci xol yi ñëpp nekk na ci xel yi ñëpp itam wante nag tubaarkalla jërëjëf santaat bu baax a baax rek tey doon lay ñaanal bu baax Cheikh Bara Lahat suñu borom yàggal ko fi loolu te may ko ak wér waxtaan wi ma waxtaan fii moom mbooleem ku yaakaar sëñ Tuubaa ku ne sa xol seet na ci moom ndax dégg nga li mu wax ni bakkan jekke ci xarkanam ni la liggéey ni la kër Cheikh Ibrahima Fall gi jekkee ca Mbàkke Kajoor waaw daal di wax ne su fekkoon ne sax àdduna day tukki te amul sax danañ ko poussé ba ci kanam ndax Mbàkke Kajoor fa la lépp xew waaw fa la lépp xewee fa la liggéey bi lépp dooree waaw te it muy bërëb bu am solo boo xamante ne bii defe naa kii ñu ko jëwee ne xanaa kay di ñaanal bu baax sëñ Babacar suñu borom yàggal ko fi te may ko ak wér te kattanal ko ba mu jébbale caabi sëriñ Cheikh Jëmm Fall loolu la ñuy ñaan rek te njort na am nañ yéene bu wér a wér te am yaakaar ci ne Sëriñ Tuubaa ak Cheikh bi dana ko def ndax liggéey bi moom duy sotti insha allah te gis nañ ne itam korog ba nga xam ne teg nañ ko ba ci loxoom defe naa booba la toxal ay néegam booba la daanaka toxu Mbàkke Kajoor te ku demit gis lam fa def fa ay mbaaram ak ay néegi nga xam ne kii moom fas yéene naa toog fii te liggéey bi ak wér na mën a du ko jógee waaw naka jekk nag ci loolu lañ ko mas a xam nag waaw ci loolu lañ ko mas a xam sëñ Baye ma dikke su ko defee kàddu yi xanaa dégg nga kàddu yi sëriñ bi waaw kàddu yoo xam ne moom xam naa ne xanaa mottali ci dara rek waaye tubaarkàlla jërëjëf fi ñu koy mottalee moom waaw moom xam naa ko fi ñu koy defee mottalee moo di ci Babacar rek lañ koy mottalee ndax ma itam sunu borom dogal na nu yàgg lool ma daan liggéeyam booba ñëwagul woon sax ci sëriñ Mudu Amit booba ci sëriñ Ali Jaañ kadd waa kadd yi ñoo di jëwriñ kadd jaañ ba sëriñ ba nelawee nag la soog a ñëw ci sëriñ Mudu Fall Fall gëlëri bii muy gëlëri maam Samba mu tudde ko maamam ca ndéem lépp lu mu fa mos a liggéey Cheikh Ibra Fall la ko jox tey dañuy soog a fay ni ko lii sab liggéey nañu ko feeñal sëñ Cheikh jëmb daa feeñu lu liggéeyam waaye cër ësal la dalewaat lu mu musaa liggéey ci galerie bi bërki ma wax la tuuti ci pas-pasam boobu jotugul liggéey bi daf ma ne dafa am benn galerie boo xam ni
dañu koy defal Cheikh Ibra Fall xëy lu fa génn Cheikh Ibra Fall ko moom suñu ko defee ba pare nag danaa laaj ndigal sëñ bi nga ñëw wax ñi koy liggéeyee nan la ñuy liggéeyee la Cheikh Ibra Fall loolu fii mu ne mi ngi wan ci pas-pasam ñu jox ko liggéey bii te Cheikh Mouhamadou Fadal bi ñu tabaxee jumaa ji daa defan bogo mu di ay tool yoo xëy moom la ñuy liggéey lu ñu fa liggéey di su ko natt asaka da su koy fab def ci jumaa yi sëñ Tuubaa bogo ay tool la woon looloo ko tax na jóg Babacar waxan ci liggéeyam ci intellectuel bi yow ngay wax mu ne day defal boobu procès te lu mu musa liggéey ndéem ak fépp noonu la ko daan def kon liggéey bii mi ngi ciy tàllal loxo ñëpp bëgg seen aajo faju rek nag la ci jublu waaye la koy defar Cheikh Ibra Fall yor na ko akay dëgg Serigne Saliou nag laa mosa ànd ak Cheikh Fallum sëñ Mudu Aminta mu yor BM bu duubal we bu xonq maa ko dawal mu soxna Ndey Fall waaw ba nu duggee danoo dajeeg sëñ Saliou mu ànd ak ku ñuy wax Moussa Samb ci kees ku njëkk gi xëy da ngay génn yem ci xëy gi bi ñu ñëwee noo ngi fekk benn pësero bu weex mu gaari ci xëy gi jublu penku mooy pësero bi sëñ bi jox Moussa Nawel keroog la ko sëñ bi daloo sëñ Cheikh daal di dajeeg moom nuyoo moom mu daal ko Cheikh Fall di soxla woon naa la sëñ Cheikh ne ko man mii di sëñ bi laa soxla ba tax ma ñëw moom ko kon ginnaaw julli takkusaan nan fi daj nu dellu Mbàkke ba nu julli takkusaan noo fa jiitu sëñ bi lu toll ci fukki minute ak juróom dongee daal di waxoo maam ñëw na ñu de di ñëw dongee di ko clamé naa ko maam Moussa Samb joxuma ca banaana ba maam banaana bu nëb la ma Moussa Samb jox mu naan wool ma Moussa sëñ bi naa wool ma Moussa toog ci njowaat sëñ Cheikh wax ko ne ko sëñ bi man da dara yëkkatiwuma lu dul damaa bëgg a lëggéeyal Serigne Touba ndax lëggéeyal Serigne Touba moom képp a tax saam xel mën a dal allahu akbar loolu sëñ Cheikh sëñ ma émi Touba mu soxna Ndey Fall booba BMW bu xonq la yor maa dawal oto ba mu noppee booba man maa ngi lox ndax man ab Baay Faal du miin bu baax ab sëriñu Mbàkke Mbàkkeen ni ñu fay demee ci sëñ mu demee tax na man ñimiwumaa siggi sax booba miinuma ko waaw sëñ bi daal di koy toon ne ko Cheikh ñaanal sëñ Touba liggéey loo la sëñ Touba bu la liggéey loo dee la jox jumtuwaay fu jumtuwaay ya nekk dina ko tàggati jox la ko ñaanal rek sëñ Touba liggéey loo la loolu ngoon naa ko ci doomi sëñ Touba ji kon Babacar na sam xel dal yow laajoo yaa nga ndéem di liggéey di joxe sa addiya di woo ñi nga àndal di joxe sa addiya ba Serigne Touba ñëw jox Cheikh Ibra Fall bu liggéey Cheikh Ibra Fall gestu teg ko ci sa loxo fu jumtukaay yi nekk ak nit ñi koy liggéey den ko nga ba teg ci sa loxo nga jébbale caabi yi nu soog ñu wat ba del dégg yàlla nañu ko fekk salaamaaleykum barke Cheikh Ibra jërëjëf sëñ Ndane tubaarkalla macha allah fii sëñ suñu bàyyi suñu bàyyi ma dikkee fi mu daanale rek di ko ziar bu baax a baax kontaan ndax xam nga Mamour damay faral di fàttaliku kaddu yi am solo yooyu ngeen di nettali te maam Cheikh Ibrahima Fall waxoon ko yaakaar naa ni si bañ ko mujjee gis la ca gasum raay ba ba mu foo barkeeloo ba noppi ni mbaa liggéey sëñ Bamba bi doo leen si yeble lu am solo la ndaxte nag ku fi yebal sa doom bu ñëwee di sa wayjur di sa baay sax la ko lañ ko nettalee ku si yebal sa soxna bu ñëwee di sa borom kër di sa bu jëkkër lañ ko nettalee ku si yebal sab jaamit bu ñëwee di sab sang kon nag liggéey bi képp ku si toog di xaar naan diw dina ko liggéey wax dëgg yàlla yaakaar naan ku seetaan ma ñeetaan tey keroog si jotaay bi lu mu xat-xat damaa dégg ndeysaan sëñ Fallum sëñ Mudu Aminta yaa ngi fi yàgg loolu te ànd ak wér wax fa wax yu am solo ni li fi yoon wii kat lu ñuy jaay képp la lu ñuy jaay nag ku jënd yaakaar naa ni yaa moom noonu lañ koy waxee mu teg si ni lu ñuy maye amu fi lu ñuy joxe noonu amu fi kon nag lu ñuy jaay la bu kenn xeeb sa dërëm bu kenn xeeb sa milliard waxul ne bu ko kenn yéem de ku ñaan ñàkk soo jëndee am kon mu ngoog mu ne bu kenn xeeb sa dërëm bu kenn xeeb sa milliard kon yaakaar naa ni liggéey la bopp li ñu naan fii moom mooy le berceau spirituel du mouridisme loolu lañ ko waxee kon ñu bàyyi ko xel bu baax a baax xam ne Mbàkke Kajoor gi sëñ Babacar Mbow moom am na tawfeex ndaxte nag bu ko neexoon gis nga bañ demee Mbàkke Kajoor ni ñu gisee mu def mbaaram yi ni nga ko waxee toog fa dina ko liggéey mu jeex ci coow di jib soo gisee nag mu koy soññee nii si ndigalu Serigne Cheikh Jëmb Fall nag ndaxte nag du def si lu dul ndigalu Serigne Cheikh Jëmb dafa bëgg ñëpp jariñu kon nag yaakaar naa ne ku si nekk nag na nga si def sa kéem kattan ñàkkul ni am na ay numéro de compte comité de pilotage boo xamante ni teg nañ ay numéro de compte ay numéro de téléphone site internet am na adresse mail yooyu yëpp ñàkkul nañ si dellu si yeneen jotaay ndaxte xam naa ni mun nañu wax site internet bi rek di Mbàkke Kajoor di kon www.mbackekajoor.com
waaye it adresse mail bi di mbackeekadior@mbackeekadior.com xam naa ne ku si envoyé mail pour ñu expliquer la dina mën a leer wala 77 tamit 174 48 88 xëy na ku si woote di nga jot comité de pilotage bi ñàkkul incha allah bu ko defee lépp loo si bëgg si leeral dina la leeral am na ay compte bancaire yi ñoom dinañ la ko mën a leeral bu baax a baax di ñaan suñu borom liggéey boobu kon mu yóbbu ñu si jàmm mu nopp si jàmm kenn bañ a manqué nag ñun ñëpp ñu fekkee fa Serigne Babacar Mbow di jébbalee Serigne Cheikh Jëmb caabi yi Serigne Cheikh Jëmb di ko jébbal Cheikh Sidi Mokhtar kenn bi kenn bañ a manqué waaye amiin barke Cheikh Ibrahima tubaarkàlla santaat bu baax a baax Seydina Alioune kàddu yi am na solo dafay mel ne sax werse nañ ci excellent ci cat li jotaay bi ndax jotaay moom tubaarkàlla tey dafa taw feexe tey it dañ ko bëgg a tëje ak kàddu sëñ Babacar moom mi nga xam mooy jëriñ li liggéey bi su ko defee mu def soññee boo xam ne day soññ mbokki taalibe yi ak ñi nga xamante ne bii ñooy mbokk yi nga xam ne am na yéene yi ñu feeñ ci biir liggéey bi bu baax a baax a baax a baax kon dañuy jow sëñ Gabou su ko defee mu mën a tàggu waaw gàttal waaw tàggal bu gàtt waxtu wi sax li may wax sëñ Babacar rek mooy benn bi moom sëñ Abdoulaye moo ko wax mooy boo engagé war ngaa réengagé def naa loolu wax wa surtout suñu doon dafa engagé ñu wax mu réengagé waat def naa wa surtout bi rabbi naa après ñun den waaw mooy engagement kon na xam ne bi engagement la sëñ Abdoulaye nag nee na woon ay ñi mu doon digal nit ñi moom da ngay xam jëmuñu fenn boo bëggee dem da ngay gis kuy dem nga wéeru ci moom te wéeru na ci ñaari xalit nee na boo nee ku dem ma dem ku demul ma dem boo gestoo gis muy benn sëñ bi am na loo xam sax xëy na bëggoon naa ko wax mais dinaa ñàkk mënuma ko ñàkk wax mooy ci Xelcom rek ci yenn sant yi sëñ bi doon sant ba yàgg mu ni lu fi waaye def yow lay jàppale ndax jamonoy tumuranke ba tey yaa ngi ñëw te bàyyi woo kon li ko war a jàpp te tëw bàyyi moom mooy tax a am dara ci moom la def kon na jàpp te tëw bàyyi bu doon kenn itam na nekk moom rek dina sotti li ci am solo mooy toog jërëjëf tubaarkàlla jërëjëf Serigne Gabou kon nga tàggoo ak mbokk yi su ko defee ñu loolu tëj jotaay bi jërëjëf kon noo ngi sant yàlla baax ci jotaay bi yàlla na ko yàlla barkeel yàlla mu doon suñu mujj jotaay suñu jotaay bi yàlla miftaahul xayri ci yu yëpp yàlla nañ ko ci ubbi ci l'islam ubbi ko ci yoonu murid ñu jariñoo ko yàggal fi suñu xalifa yi yàggal fi suñu njabootu l'islam yëpp rek noo ngi ñaanal ñëpp di ñaanal sëñ Cheikh Jëmb ak rakkam yëpp ni nga xam ne kenn ku nekk yaa ngi fay liggéeyal Serigne Touba di ñaanal sëñ Sidi Mokhtar ak rakkam yëpp ñoom itam xëy ñi ngi taxawu diine di liggéeyal yoon wi di ñaanal waa bitim réew it nag ñi ngi ñaanal waa réew mi waaye waa bitim réew ñi ngi leen di ñaanal continent yëpp fenn fu ci ne liggéeyub sëñ Touba nga fay ñëw di fekk si fii Serigne Touba ndax sëñ Touba fi mu tëdd la am Cheikh Ibra Fall fi mu tëdd la am yoonu murit it fii la sosoo ci Sénégal ku ciy liggéey fii nga ñëw kon ñi ngi sant ñëpp di leen ñaanal yàlla na leen xiiwal yomb ba ñu mën koo liggéey te ñu jaamoo ko yàlla nangu jaamu ko defal lu ci taraangay adduna ak ju àllaaxira sàmm nu sàmm joor gi teg nu ci siraatal mustaqima bi barakati rasulullah barke sama Bamba barke borom pàkk bu barkeel ba mooy albuqaatu mubarak sant bu baax xanaa sant ko si mel ni sëñ Makhtar Diédhiou di ko jàmbaar si liggéey bi moom tamit ak ñi mu àndal si comité de pilotage bi yëpp fàttewuñu leen waaye sëñ Babacar Mbow ak mboolem njabootam ndax nag moom li mu def maa fàttali sëñ Moura Aminta yàlla na suñu borom yokk ay leeram bu ñu woote waat Xelcom danaan ñàkk kër gi lépp lay yóbbu ba këroog liggéey bi noppi dafa mel ni sëñ Babacar Mbow noonu la def kon yàlla na àggaleeg sagoom moom ak njabootam ak ñëpp ñu koy jàppale si liggéey mu nga Mbàkke Kajoor juguñu fa nag te sëñ Gabou li mu daane leer liggéey bi moom ñoom duñ fa jugee te noppiwul te it ku si jàpp dina dem ku si jàpp dina dem ndax mbiri sëñ Tuubaa lu si jóg maanaam ku si nekk da nga siy laal rek dese barke bi waaye yaakaar naa ni lépp dafay dem di jéggalu mbokki taalibe yi di sant bu baax suñu ñaari baay yi ñu bokkal plateau bi di ziar mboolem mbokki julliti ak mbokki taalibe bi waaxiru daawaana ani alhamdulilahi rabbil alamin sant bu baax sant ñëpp nag ñaanal sëñ Babacar mu doon la fay yàgg ak mboolem njaboot gi nag ku ci mel ne Jamil ak maam Cheikh ak sëñ Fallou ñoom ñëpp yàgg nañ leen xam di ba ñuy gone ak waa kër gi yëpp ak waa Ndéem di ziar baax sëñ Makhtar comme ni nga ko waxee Diédhiou moom it jàmbaar la lool boobaak léegi day wootee di nemmiku liggéey bi yëpp tubaarkal la jàmbaar la di ziar ñëpp nag di ziar mboolem ñu doon topp jotaay bi fàttewuñ suñu bàjjen Naar Sall fële ca Géejawaay ñu ngi koy ziar bu baax a baax di ziar mboolem ñi nga xam ñu ngi doon topp jotaay bi bàyyiwuñ kenn day ñaan ci barke Sëriñ Tuubaa Cheikh Ibra mu day cee ngërëmam di ziar nag Serigne Mbacke Madina Seck ñoom bokk nañ ci ñu jàpp ci liggéey bi ak Abdallah Baye Fall di ziar baax Maxtaar Zeto sëñ Assane Fall di ziar sëñ Lamine Ndiaye ak mboolem ñu topp ci jotaay bi bàjjen Awa Gueye moom soxna Astou Fall koy ziar bu baax a baax dañ ma may tuuti foofu ndax bi ñuy wër liggéey bii maag Babacar di ci dem barki démb sëñ bi damaa yebal Babacar yebal man ñu dem ma dem fa moom fekk ko ci këram gii ci Mamel ma wax ko liggéey ba ñaar fukki mètre yi mbase riche la ma jox ak ñetti junni ma sëriñ si la ni ma kër ga fa sama yaay am
sëñ bi daa baax waaye mën na maa booleeg moom jël ko soxna su baax a ngoog su gëm maam moom Cheikh Ibrahima Cheikh Ibrahima Fall rek waaw ñu kàddu sëñ Babacar su ko defee mu def soññee ci taalibe yi gannaaw bu ñu ñaanee bismillah allahumma salli ala sayyidina wa mawlana muhammadin sirajul munir wa ala alihi wa sahbihi wa jahli fi daarayni tawfiqan yunasibu taysiran barke muqaddamatul xidma fii salaati ala rasulillahi barke Cheikh Ahmad Bamba barke Cheikh la Fall dénk naa leen yàlla jërëjëf ni mooy ci fi nekkal Serigne Touba di suñu wasila ñu ngi nuyu suñu Cheikh Jëmb Fall suñu wasila nekkal fi maam Cheikh Ibrahima Fall nuyu jullit yëpp li nga xam ni moom lañ ci mën a wax ci liggéey boobu nga xam ni dafa maanaam bàyyi ko ci Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké Khadim Rasoul tabbi ci kër Cheikh Ibrahima Fall di sëñ Cheikh Jëmb Fall mooy loo xam ni lii la sëñ bi ci boppam moo ko bëggal boppam te dañu xalaat ni dañu xam ni lépp loo xam ne lii sëñ bi daf ko bëgg suñu borom la kon liggéey la boo xam ne bii murid yëpp a ko bokk sëñ bi ñëpp la ci woo ak jullit yëpp ak képp koo xam ni kii rek bëgg na laa dimbali bëgg na liggéey bi nga def ci dara waaw def ci sa xalaat def sa yéene def sa ñax ak tamit li nga xam ni moom moo ci nekk mooy ñun ñii ñu ko sant xam nañ sëñ bi daf ñoo dimbali donc waaw waaye du loo xam ne lii xam-xam mën na koo maye wala am njàng wala leneen waaw dimbalal sëñ bi rek sëñ Touba ndax sëñ Touba kat liñ ci xam mooy ñett yi nga xam ni moom la ñu wax mooy bëgg wóolu ak doyloo waaw dañ koy bëgg wóolu ko doyloo ko kon Mbàkke Kajoor googu nga xam ni nag fa la lépp sosoo maanaam yoonu murit ndax sëñ Maam Mor Anta Sali mu baax mi ku tedd ki bi nga xam ne yàlla yóbbu na ko fa ak la fa xew yëpp murit yëpp xam nañu ko waaw kon bu ñu demee tey ba sëñ bi sëñ Sidi Mokhtar bëgg ci def bëgg fay def liggéey bu toll noonu bëgg maanaam dëkk bi li nga xam ne moom la yeyoo loolu ne fa loolu moo tax ñu ngi sant yàlla bu baax a baax a baax te di ci woo murit yëpp ak bépp jullit ndax képp koo xam ne kii laal nga ci liggéey bi suñu borom dana defal loo xam ne ni di nga ko gisal sa bopp ndax Sëñ Tuubaa moo mel noonu kon liggéeyam mooy liggéey suñu borom loolu la ñu xam ndax Baye Fall kat mooy ki nga xam ni fii seytaane li maanaam gental fa la dëkk waaw fa la dëkkal boppam waaw ndax fi seytaane gental mooy ndigal te ñun li nga xam ne moom la ñu Cheikh Ibra Fall defal ak Sëriñ Tuubaa mooy dañu maanaam sanc ci bërëb yi nga xam ni fa la seytaane gental muy ndigal kon loolu mooy lii rek ndax bañ ko sëñ bi santee ba léegi amatuñu beneen ittee bu dul ne fa di ko waajal la